ñu ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp yàlla nañu yàlla boole baal yàlla nañu yàlla nangul yàlla nañu yàlla jéggal fàttali suñu bopp leen fàttali ci doon def bayaan ci mawdu bi ñu doon wax thème bi muy julli yoo xam ne gannaaw nit ki bi mu tuddee baatu shahaada yi ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu julli moo ci topp bu neel islaam ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah seede ne yàlla kenn la ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam muhammad moo ko yónni julli la ci teg wa iqaami salaa wa itaa zaka wa taxawal julli ak joxe asaka so fekkee am nga alal joo génne asaka te mu mat nisaab wa sawmi ramadan ak woor weeru koor ak wa hajji baytillahi haram ak aj néegu yàlla ba nem am nga kattanu mën a aji loolu nag boo ko seetee borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp yooyu shahadatu an laa ilaha illa allah iqaamu salaa itaau zaka ak wa sawmi ramadan ak xaj yëpp booy julli yëpp dajee na ci biir julli gi yaa ngi jàkkaarloog kaaba gi yaa ngi ci koor yaa ngi ci julli gi kon yooyu yëpp bu fekkee yaa ngi julli booy julli rek mbooleem yi nga xam ne moom la suñu borom sant arkaanu islam yëpp yaa ngi ci moo tax julli foor du wàcc nit ki benn yoon feeg mi ngi nokki ànd ak sagom rek julli du ko wàcc kon ñu bay ci xel bu baax yonent bi moom la mujjalaan dénkaane as-salaa wa ma malakat aymaanukum daa nañ loolu la wax ba kenn ko julli maa ngi leen dénk ngeen di taxawal julli ak ñi nga li yàlla teg ci seeni loxo te ngeen moom ko ngeen bay ci xel kon nañ fonk julli ak julli day fonk julli moo tax mawduaat yi mu doon wax ci thème yi mu doon wax ci gannaaw yépp lu mu ci doon def waajal julli muy ay charte ay conditions yoo xam ne da nga koy xam door a dugg ci julli gi wér muy laab ak ya ci aju yépp kon nañ bàyyi xel ci julli ak julli day julli waaw su ko defee kon ñu bàyyi xel ci julli jàngal ko njaboot gi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen amee doom bu amee juróom-ñaari at na ngeen ko digal muy julli su amee fukki at su julliwul ngeen dóor ko su ko defee buy dem bay maso di am 18 ans kon day fekk mu tàmm julli ba dootu ko bay gis nga xale yi li ñu dugg lépp di def lu bon di dorogeeg di naan sàngaraag lépp dañoo tàmm julli rek julli ku ko tàmm di julli ni nga war a jullee doo dugg ci yu bon yooyu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli lépp bu fekkee yaa ngi julli gu jaar yoon rek lépp lu bon rek julli da la koy tere kon nañ tàmmal xale yi julli te ñu jiitu leen ci ñu gis ñu di ko def bu boobaa ni ngay yare sa njaboot mooy lan mu gis la nga nekk ci comportement bu rafet bu boobaa loolu rek lay doon xale li mu gis rek loolu lay doon gis nga xale bu judd ci fu mu juddoo rek làng ba mu fekk rek loolu lay wax ci ngay xamee ne kon jikko yëpp jël itam jikko yëpp yaroo rek yooyu lay jël kon nañ bàyyi xel ci njaboot bi fàttali leen nag bis bu am solo boobu di bisu ay mani jaaga ba di samedi bii di ñëw bu dellu seen ñi ci bés bii àjjuma tey bu dellu seen ñi ci dem ñëpp xale yi ci la ñuy xëyee fi dem ñu koy fàttali si boobu deel ko fàttali si nga julli gi doon wax léegi yàlla fu mu waxee julli rek doon ci daj infaq lan dépassé ci yoonu yàlla bi mu waxee ci suratul baqara wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun la ca teg ngeen dépassé ci lan ci li nga xam ne moom la leen yàlla war sa gël gis nga bi ñu ñëw nit ki bi muy ñëw indiwaaliwul benn matière bu mu jëlee bi mu jëlee yowmal qiyaam maanaam bu mu jëlee ci adratul aala ci malakul aala indiwaaliwul dara bi mu ñëw buy demee yowmal qiyaam di yóbbaale bu delloo dara yóbbaale dara gis nga nit ki bi muy génn ci biir yaayam génnewaaliwul dara dañ ko sang ba mu seet rek jël benn morceau teg ci kawam buy demee fii noonu lañ ko def dañ koy sang tegaat benn morceau ci kawam rek morceau boobu rek la yóbbaale bu ñëw kon lu ñu fay fekk mooy lan jëf yu baax jëf yooyu nag imaam wax na ko ci biir xutba bi baadiru bil amali soliyaati qabla al fawaat njëkkalante leen jëf yu baax jëf yi yiw jëkk mu leen di rëcc
alquran leeral ko fa asaddaqa wa akun min as-salihin nit ki bu leen bay war a faatu nga xam ne dara desewu ko nga xam ne mënatul jóg mënatul def dara lu xel di dem mooy lan yàlla cey boo ma yéexe xool tuuti fekk faatu na nag bañ ci ne moom loolee baadiru bil amali salihat xam ne alquran na ngeen jëkkalante def ci jëf yu baax bi ngeen amee kattan te diir bi ñu dund dafa yàggul li muy yàggal diir bi ñu ciy man bariwul kon koo fi am xam ne am nga téeméeri at ñaar fukki at yu mujj yi ñu nekk yi fekk mënatoo dara ñaar fukki at yu mujj yi duutoo mën dara kon diir bi ñu fii man lan du passé ay 40 ans 50 ans diir boobu nag da ngeen njëkkalante fexe ba def lu baax nag jiituwul dara jiituwu ci lan téere yàlla bii nga xam ne moom la wàcc ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam muy téere jullit yi ñi koy jàng nga fexe ba léegi nga bokk ci njàng ma amul lenn lu ko ëpp doole yonent bi ko mu ne xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ku jàngale alquran te di ko jàng ki jàng alquran bu mën ko te di ko jàngale te ki jàng alquran di ko jàngale boo ko jàppalee bu boobaa yaa ngi moom yéen a bokk yoon ba yaa ngi jàngale ndax ki toog di jàngale demiwul amul leneen lu muy def lu muy di jàngale nga fexe moom ba mu toog ci njàng ma bu boobaa ëppalewu la ci yoon kon nañ bàyyi xel suñu bopp lu waay man mu def ko ci daara jooju ak daara yëpp képp koo xam ne mën nga ci nga def li nga mën lépp nga def waaw te naan te du ne boo joxee ni dafa ñàkk déedéet yàlla suñu borom moo ñu ko di wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu loo dépassé rek dala ko remplacé la loo dépassé waxuma sax yoon bi nga bindal mais da lay remplacé kii joxe du ñàkk mukk kii joxe du ñàkk koo gis bëri li wul rek dafa joxewul mais loolu gën a joxee rek gën a bëri li kon buntu baangoo muy foo xam ne boo fa defee sa xaalis banque la boo xam ne du fay du perte tey du perte ëllëg dañ koy am fii loolu ko fekk fële kon lu waay di def na ko ci def allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi bil haqq yàlla yàlla jàmm ci réew yàlla na yàlla jàmm ci réew yàlla na yàlla jàmm ci réew def ko ci wàllu réew yi yëpp yàlla na yàlla xaddal ñu xaddal waa Palestine yàlla na yàlla xaddal waa Palestine subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin